xam nga sëñ wajja dañ ne mas nay gunge sëñ mag bi maam Thierno mu yor mbalaat mu sëñ bi bëgg ñee Cheikh Bamba ne bu ma joxoon mbalaat ma Cheikh Ibra Fall la yemal maqaam wala mbaa mu yem Cheikh Ibra Fall maqaam dina ma ay kuréel bi su siyaam nga xam ne kon ñooñu am na fu leen sëñ bi denc waaw te loola mbalaat dong mën ko koo may muy ram muy kuréel bu saa taxawee te loolu sëñ ko Cheikh Bamba ne bu ma joxoon mbalaat ma Cheikh Ibra Fall la yemal maqaam mbaa mu yem ak Cheikh Ibra Fall maqaam dina ram ma ay kuréel bi su siyaam nga xam ne kon joxe nag ci la mbir mi nekk ndax dañ ne niyeetul mu'min ablahu min amali yéene jullit moo gën a jot loxoom Cheikh Ibra ne wax nañ ko waaye niyeetul mu'min ablahu min amali ndax fi ni ñu mënta denc ñëpp yéene nañu ngénte di taxul ñu def jërëjëf Serigne Cheikh Fall Mbawar kon xam naa àgg nañ ci tomb yu mujj yi nga xamante ne bii moom la ñuy yëkkatee jotaay bi di jaajëfal bokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ngir mën a woote ci jotaay bi waaye jotaay bi fii ñu koy amale ci kër gi moo tax duñ mën a jël téléphone bi xanaa di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu guddal fanu Serigne Cheikh lool di ak wéram ba li mu am ci yéene liggéeyal Cheikh Khadim lépp suñu borom kàttanal ko ba mu liggéey ko kon sëñ bi dafa mel ne weer wi tàmbali woon ngeen ko ci njalbeen gi di ko yët Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar waaye Cheikh Mouhamadoul Amine Bara Mbacké déggoon naa ci njalbeen gi ay témoignages yoo defoon ci moom muy borom xol bu yaatu yaakaar naa du ñàkk ñëw itam ay témoignages yoo xam ne da nga ko def ci jëmm ji teddu ji di Cheikh Mouhamadoul Amine déet sëñ Baara moom ñëpp xam na ko moom wax dëgg yàlla xolam rafet na ab saari bi la bëgg na sëñ Fallu bëgg say waajur daal jumaa ji moom mosu koo manqué yenn waxtu nam daan jiitale sëñ Fallu di ko yóbbu muy julli ji bi mu fi jógee noonu la ko daan defal sëñ Abdou Xaadir te dama leen ne bu sëñ Fallu doon demee mu defal ko sëñ Fallu daa dem ba mag téye ko sëñ bi bu sa di jiite bu ko sëñ bi santoon mu di ko defal waaw moom xol bi rafet na woyof na ab taalibe la te sëñ Falloo ko ñor te nag dama leen ne Fallu moom daanaka yaddi laa waanal fadla bi yaddi laa yuuti man yasa te loola fekk ci xabru bu dul fàllillahi loolu lor waaye du loola jëriñ jërëjëf kon yaakaar naa ne loolu yaatu na muy xol bu rafet bi nga xam ne suñu borom jox na ko Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ak bëgg bi nga xam ne bëgg na ko Cheikh Mouhamadoul Fadal ba ñëpp xam ko ci moom Cheikh Bara ba sëñ Cheikh Matili min nag liñ ci rafete njort Sidil Muxtaar mooy daa doonu taalibe di jaambur yàgg a liggéeyal lislaam fi ne naa nga mi téeméeri nit lay ajale màkk teg seen xamul di joxe addiyee naa nga million ba noppi tranquille maandu ci yëf yi ñëpp moo tax ma ne woon foofu yàlla jox ko yëf yi boppam dëgg la jërëjëf témoignage boobu doy na kon yaakaar naa ne weeru koor wi dugg ngeen ko ci bismillahi rahmaani rahim te ñu ngi ci cëppaandaw ji te mel na itam taalibe yi wuy si nañ ñi nga xam ne na ngeen leen doon wootee ba liggéey bi rafetal ngeen ko waaw ba liggéey bi rafetal nañ ko ba ngeen xamante ne bi yaakaar naa ne ay cant du mën a ñàkk jóg jëm si ci ñoom ñi nga xamante ne bi ànd nañ ak yow ci liggéey bi nga xam ne doon ngeen ko liggéey ci weeru koor wi waaw loolu moom dañ leen di sant di leen gërëm li ma leen di wax naa ne nun posté bi yéen ji leen am waaye nag alal jeeg joxe bi taalibe bi yee koy def danañ ci def liñ tolloo li ci def ñu def leenu ko loolu mooy dama leen foo fekk ñu ñaan fa paas ca gaar ba ñëpp xëjuñu ca bopp saxaar ba waaye wago yu muy lonk tax ñuy dugg ci waaye wago yu am fulaat danañ lonk ci bopp bet dana xam ne wago yi ko yàlla lonk yóbbuloon na leen màggal gi da ngay gis fi ñëw fii di wax ak yow di la diis loo xam ne da ngay day defee ne bu màggal gi jàllee doog ko mën a jox wala doog ko àttana jox bu ko defee man boo ma ko waxee dama naan nigal ba ñëwee ko ba ci suba ndax groupe bi moom pili ci yàlla lonk xam ne li mu seex ak ñoom dëgg la jërëjëf Serigne Cheikh kon yaakaar naa ne bokk yi nga xamante ne bii ñi ngi doon teewlu jotaay bi ak taalibe yi nga xamante ne bii ñi ngi doon jëf ci weer bi jot nañoo dégg di Serigne bi wax kenn koo gis daal loolu la sëñ Tuubaa yem seet na ba nga attan ko mu soog la ko yen ko defee ne jalaw jala ji mën naa tax nga defee loo xamut wala nga doxe noo mun nekkut ma yëg mënee su ko nax buñ jéem a nax suñu bopp buñ jéem a nax yàlla fa man naka sa fayee na maa leen ko saas yi donc loolu la suñu borom wax de kuy jéem a nax yàlla naxu ko te dañ ne woon yàllante bi bu fekkee dañ lay waroon nañ la jiitu te it maa leen def doon naa leen la ji bu yàgg te naxanteeg yàlla moom mënee su ko dem walaa xayrul maakirin gannaaw mooy xayrul maakirin te ala kulli seen xadirun te faalun li maa yurid kooku yooyu tampoo comme ne jëm doo dem koy séq ak moom war a xam li ngay séq ak moom te dama leen kuy dem ci bàmmeel ku ne say bokk lay jëkk a sot ñooy takk say tànk takk say loxo bandaas la dugal la ci pax moom foofu moom boo doon bëri kuñ la fa booleel mu dugal waxum laa ngay daje ku toll ne yàlla amul werante wallahi naa si boobu day mat naa bàyyi xel bu baax a baax Fall Yaram kon mu mel ne rek
te dama leen ne estul farji boobu suñu borom di santaane ndax seen li furuji moo la asidaate da ngay gis ku ko defut te bis bu fiy jógee bëgg ko def ndax koo ci gis ñi di ko jullee loxo yi la ciy tax te boobu bu fekkee daa xam ne al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun loxo yooyu nga ca tax nag bu bis baa mooy wax ak tànk ya dox yoon. ilaha illallah jërëjëf kon sëñ Cheikh yaakaar naa ne loolu jàngkat yi jàngawaat nañ ci ay tomb yu bëree bëri mu mel ne itam kon yaakaar naa ne bu ñu agsee ci fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jotaay bi noonu ñu ko waxe woon rek taalibe yi jëf nañ ci biir weer wi waaye gis nañ ne itam ci wàllu ndogu yi yóbbu ndogu yi waxtu wu ne amoon nañ ci jotaay boo xamante ni daaw lañ ko ci amoon xaw ma daaw jéeg ni Baye Fall yi yóbboo ndogu dafa nekk loo xamante ni bii symbole la wala boog lu am njëriñ la wala lu am xorom la ci Baye Fall yi yanu gi ñu yanu ndab yi jaar ci digg tëli bi di sikkar wuti kër maam Cheikh Nafa am nañ oto yuñ ko mën a def man ko yeb ci oto yóbbu ko waaye loolu am na leneen loo xamante ne bi daf koy def ci biir xol doomu aadama yi waaye léeg-léeg ci biir yoon wi da ngay gis ñoo xamante ne bi seen xol mënta muñ dara ba def leen di seene nga xamante ne bi jaar wala rombante gi ñu rombanteeg ñoom ak yu demee noonu te yaakaar naa ne am na fi loo ma waxoon na ma tëli bi am na fi lu yàgg te nangam ak nang loolu moom loo ma la ca waxat laa lay wax dama leen ndog yi moo fi jiitu dëkk bi jiitu fi tëli bi jiitu fi seen oto yi kuy dajeeg sa ñetti mag yaa war a xam fooy jaar te it koo xam ne yow sa versement ci ki ñuy terali dong la jóge ndax yow kuy siyaar si Sëñ Tuubaa wala ku Sëñ Tuubaa ñaanal mu ñibbi nga yëpp soo ko am client koo xam ne sa teranga ci moom lay jóge ku koy dali war a koo jéem a yàq te it boo dajee kuy bëri ji ci làmb ji bu dëkkee nga may ko mu jàll bu dee koy football yi nga may ko kon nag boo dajee ku jëm ci Sëñ Tuubaa war nga ko mën a may mu jàll te bu dee koor gi ngoon lañ fi jaar ba ngoon ci bëccëg bi yëpp des ko séq ak ñoom bu koor gi jàllee ajjuma yi ma fi toggee fi jaaraat ba déwén ni teg jàmm kon loolu kay war naa yomb mu da ci am ñun nag ku Sëñ Tuubaa neexu teexewel neexu la nag man xalaa ne yar dama jooje moo lay dal rek te alal ma man asadini laayen sarim wa bisru man ahabani laayen xarim jërëjëf sëñ bi kon xam naa kàddu gu jëkk gi rek gu mujj gi dama ko yëkkati rek ci li nga xam ne léegi dafa mel ne lu xew ci dëkk bi doonte taxutoon jotaay bay jóg muy pom yi nga xamante ni bi rawatina nag nit ñi jóge Touba formé ay équipe bu football di dem Mbàkke di football yi demee noonu te loolu yaakaar naa ne sëriñ bi àddu woon na ci ay kàddu yu yaatoo yaatu najji janaa bi min jawaari musrika de la sëñ ba xool musrikin bil Mustafa ibn Mudrik moom bëggut a dëkk ku musrik bëggut a dëkk jaatullah bi kitaab yi la wax ku dëkkaaleeg yàlla nag xam nga foofu moom laa ibn wallah wa amu kuy fa daal wóoroo samp yob ko daal war ta génne Touba moom ñu xam ne fii lay génne te loolu waa dëkk bee ci war a taxaw buñ teree jigéen ñi colub gàtt gi ba noppi góor ñi soli ci loote dañ leen ko war a tere ndax daanaka nday woman ñee mooy woman ñi ceeb góor ñi am na ci jigéen ñi buñ gisee góor gu saakan ni nga boo gisee jigéen ñi saakan ni mu lay def la leen def te demee leen naan koo xam ne sa kànnaar ceeb bi bu ma ne mën na koy yootaan sa ngor ak sa jom koy siri jërëjëf kànnaar boo xam ne caabi ju ne mën na koo yootaan ngor jom koy siri ngorog jom moo koy sirité jërëjëf sëñ bi yaakaar naa ne kàddu yooyu leer nañu la kon ñu fàttali bokk yi rek ne jotaay bi fi la doon amee ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar Adama wala taqraba si sajara lañ ko waxoon ñi ci def ñu ne wala taqrabo si naa ñu taqrib yooyu benn baaxu ci kon nag nañ koy métti ñi dañ koo tere ne ko bul laal garab gi kii ñu ne ko bul jege njaaloo waaw kon yaakaar naa ne ñooy yaari tere yëpp lu ci nekk wat nañu moytundi ko kon xam naa rek dama lay jox kàddu gi su ko defee nga jotalaat ay cant bokki taalibe yi ak kàddu yu tàggatoo yi nga xamante ne dañ ko mën a tàggatoo ngir ñu mën la delloo jotaay bi di sant ñëpp di leen gërëm di leen xamante ne seen i taxawaay ci koor gi sant nañ ci xam nañ seen i pëstéef xam seen jom xam seen ngor xam seen taalibe ak ngëm sëñ bi ak nangu koo lëggeel yoonu Cheikh Ibrahima ñi ci jàpp ba nga xam ne ñi lu ko waaye yuri doona leexta noor raay dafa wala muti bu nooroo wala kaafiroon daal mosrik yi daal ak kaafir yi mënuñoo tax yoon fay yéen ñi nga xam ne nag génnee ba yéen lañ ko xam ne moom noo ngi leen di gërëm di leen sant ñi ci taxaw ngeen tey ñaan lu ci waaye man ren bu dee ne ngam lu ko fop nu bokk ko fekke sëñ bii nu koy defal xolam sedd te yàgg ko koo defal mu yàgg si nu yàgg koo lëggeel sëñ Tuubaa Cheikh Ibra di ko def ak diir bu yàgg ba suñuy sët ak suñuy doom di ko defante nu fekk jërëjëf ñu beral siyaar bu baax soxna Njaxat Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad nekk ci biir kër gi ñu ngi koy siyaar Cheikh Ibrahima Fall di doom ci Serigne Cheikh Fall Mbawar moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar itam mbokk yi nga xamante ne ñu doon bàyyi xel ci jataay bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal tawfeex Serigne Ahmadou Rafahi moom Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi koy siyaar bu baax ak Serigne Ibou di beral siyaar la ilaha illallah yaram la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah